voilà d'accord man ni ma Modou delluwaat Seye nuyuwaat leen beneen yoon maanaam li nga xam ne moom moo alerte la lii alerte la pour ñëpp gis ñëpp xam ne lu xew kémit yi dañoo dugg Sénégal buñ duggee Sénégal dafa am benn système bu ñuy dugaalee système bu doy waar boo xam ne dañoo ñëw nañu xalif général de Layène moom moo leen invité balaa loolu ma tegal leen nii ñaari vidéo yoo xam ne day xaw a dina waroo mais ñu déglu ko bu baax a baax après ngir ñu mën a comprendre réellement kii bi benn vidéo bi yëpp dugal naa ko sama compte beneen bi xaaral ma tegal leen ko nii ñu déglu ko ana sama compte bi exactement ma taalaale sama caméra sax ndax moom mu leer voilà ok vale xool leen sama compte la nekk boo duggee moom mooy vidéo bi leen di nuyu si naxar lañ nekk waaye naxar dina am lu koy oyofal ci nit ki mu dal te loolu ñi ko mën a dimbali ci loolu mooy ñi nga xam ne ñoo des gannaaw parce que ki dem ma avancé ko tuuti pour ñu gagné temps Seydina Issa ñun bi ñu gëm ne mooma démb mooma tey amoon na benn soxna soo xam ne chrétien la woon bu popp ngeen daan jot Seydina Issa oto boppam ci jamono yooyu la daan jël ak chauffeur am boole ko ak soxna si ne ko yóbbu ko popp ngeen ba xew bi pare nga indiwaatam Seydina Issa chauffeur am ñu tuddee woon ko ñu wax Baye Issa Fall moo ma ko daan nettali nee na bu daan jënd kii yow mari ok bii nii vidéo bi après ku bëgg a déglu intégralité bi mën nga dugg sama compte intégralité foofu la nekk sëriñ bi lu muy waxtaanee fii moom mooy si affaire Baye Laye Seydina Issa Laye ak yonent yàlla Insa lii la doon waxtaanee kémit yi def ko jël vidéo boobu monté ko def ci montage si xaaral ma andi vidéo original bi pour ngeen déglu boobu tamit maanaam vidéo bi nga xam ne moom lañ def montage bi ngeen déglu ko ngeen déglu ñaar yëpp si ngeen di comprendre ban xeetu manipulation lañ ci def voilà taw imanis ma ñëw tuuti rek ma andi kii bi maa ngi jégalu parce que boobu bii moom kiiwuma ko woon vidéo bi téyewuma ko woon sama kii bi mais voilà ça mu ngi nii d'accord jot naa ko voilà lii mooy vidéo bi nga xam ne ñoom moom lañ monté avant ñuy nekk jullit bu posé wala avant ñuy nekk jullit bu chrétien ay nit ñu ñuul lañu d'abord mais ni ma koy posé jullit ñëpp noonu laa koy posé chrétien yëpp en tant que homme noir man li ma bëggoon a xam mooy lan la ñu yàlla séddee ñun nit ku ñu donc bëggoon naa aussi xëy na dinaa ut document yoo nekk kilifa gi pour ñu bokk gëstu jox naa leen sama bopp ubbil naa leen samay bunt pare naa pour séq ak yéen waxtaan pour lu yëkki der bu ñuul dafa jot ñu duñu xeet ak fu ñu dem ku weex moo ñuy jiitu il est grand temps du loolu la yàlla def Dieu n'est pas injuste Dieu n'aime pas fekk lépp luy lu baax jóge ci yàlla dem ci ñu weex ñi ñun ñu des dafay niru injustice n'ont pas compris le message du bon Dieu. d'accord ñoom lii lañ def seen montage yi ngeen vidéo bi 1 minute lay durer ñoom lii lañ def montage bi te boo demee ci vidéo réel bi lii yëpp ay dagg-dagg la lu mu wax ni yëpp leneen la ciy teg fu mu waxee il est le temps pour ñu xam yàlla lan la may nit ku ñuul foofu day wax si Seydina Issa Laye day tuddee Seydina Issa wax ko mais dañoo dagg fu ñuy tuddee Seydina Issa fu mu waxee tamit préparé naa document yëpp dinaa ko jox kilifa gi pour ñu waxtaan léegi dafa ne pour ñu waxtaan ci l'avènement de venue de Christ maanaam ci ñëw yonent yàlla Insa ñu dindi dagg fa ñëw yonent yàlla Insa mu ne dina defar document pour jox ko kilifa gi léegi ñoom si seen kii bi dañoo ne maanaam kilifa document boobu noonu majee la ko war a jox maanaam majee mooy kilifa gi léegi nañ déglu léegi selon ñoom lan la ñu wax
si seen kii ya nañ dem ma ñëw si seen audio yi léegi. ok voilà nii laa ci bëggoon ara ok si xool leen baa ma taal caméra ndax ngeen gis. ma nekkee ci Facebook bi di ko def gisuma woon kenn ku ko doon def ba ma doon xalab diine gi ci Facebook bi gisuma woon kenn ku ko doon def mennum Gelawaar ak ñaanco ñoo nekkoon sama wet ci jamono yooyu di ma dooleel waaye jamono yooyu bañ ko doon def ay musulman yu bari dañ doon ñëw di xeex ak man ci Facebook bi boobu temps amugul woon cet bu ubbi panel di wax ci diine amul woon tu ne le verrais nulle part c'était il y a 10 ans fan la ceddo yooyu nekkoon xëj na xam. ok yéen ñëpp yéen dégg moom moo affirmé boppam ne bu muy xalab diine bi boobu boo yi nekk ci TikTok bi ñoom kenn xamu leen woon maanaam kenn daawuloon amul fit di ŋàññi diine kon il est le premier koo xam ne moo njëkk a taxaw ci sénégalais di xarab diine di ŋàññi diine gi nee na ci Facebook la ko doon def ok léegi moom moo koy affirmé léegi nañ ñëw si day wax si lu naka la ñëwee ci xalif bi ñu dem ñu déglu ko. Des gens ont fait le lien et puis boum, mon téléphone a sonné, on m'a dit le marabout il faut que tu ailles le voir, il veut te voir. dégg ngeen nee na dañ kaa woo téléphone ne xalif bi dañ ko woo téléphone ne ko xalif bi moom moo la soxla il faut nga dem seeti ko parce que moom moo la soxla ñu ngi continuer. Suma j'ai sauté sur l'occasion, j'ai fait ben attends moi-même là sama jëmm ju xeebu ji déedéet bul xeeb sa bopp vas-y il faut aller le voir. Donc, on a été le voir, il nous a reçus. Ouka est témoin. De mon di may dem. Ouka la jël ñu and mak mom. Lepp lu ma fi wax tay ji, Ouka mën na len sédel lepp lu nga xamanteni xew na fa fofu il va vous dire. Parce qu'il était témoin, il est assis avec moi. Marabout bi mi ñuy recevoir, il nous a reçus moi et Ouka. Ñu tok ci kanamam. Voilà. C'est pour vous dire. Et on a parlé avec le marabout. 1 heure ou même plus. D'accord? Et on a expliqué des choses. Ma tak sama croix encre ñew ba ci kanamam. S'il vous plaît, bàyyi leen xel ci waxam yi yëpp ne toog na ci kanamu sëriñ bi wax ak sëriñ bi takk croix encre moom mooy ñoom seen siñu kimit nee na mu takk ko ci kanamu sëriñ bi pour woon sëriñ bi ne yow yaa ma invité quand même man soxloo ma la yow yaa ma soxla ok nañ déglu rek après dina am wax ji dina am solo ci kanam. Il va vous raconter, tu vois. Ma tak sama croix encre ñew ci kanamu marabout bi. Voilà, assumer jusqu'au bout. Li may wax ni Ouka rek moko mëna témoigner té duma ko wax man sori na ma ngi fi delu na fa ma nekkon Ouka mi ngi Dakar. Ouka va vous dire. Si vous l'interrogez et si vous le demandez, bu fekké na mi may déglu, il va se mettre là et il va vous dire. Il vous confirmera tout ça. Je l'ai pris, on était ensemble, il était assis avec moi, on était devant le marabout et le marabout, on lui a parlé. Il a écouté, il a entendu et il a promis des choses et il a dit des choses. Et il m'a bolé avec des nit ne ma da ngay def li. Ok, dégg ngeen fii nee na bu mu waxee ak sëriñ bi ba pare sëriñ bi wax ko mu ne sëriñ bi daf ko promettre maanaam am na lu mu ko promettre xaw ma ni nga waxee ci wolof mais am na sëriñ bi lu mu ko promettre ok ba pare yemul ci loolu encore digal na ko ne del def lii pour mbir kemit bi jàll deuxième fois encore nee na sëriñ bi boole na ko tamit ak ñeneen te sëriñ bi ñan la ko war a booleel kon yeneen sëriñ ok nañu continuer ba léegi déglu leen ko rek. Il faut que nous def lii. Ah bon, je vais rendre des comptes du coup avec mes grands, tu mel ni Gelawaar wala pour Ceddo, avec mon frère d'armes Niancho. On va parler de tout ça pour voir comment on va établir la suite de toutes ces choses-là. Voilà, mais ngeen xamé ko nonu quoi. Légui li affaire bi am rek mom moy kenn ni jituwul kenn li ñuy xol ñun mom moy ñi nga xamanteni ñoo gëna maîtriser li ñuy wax. Ñaanco daf ma sori mais bu fi nekkoon maak ñaanco ñoom ñooy dox lépp lu ñuy dox ñun ñoo koy dox maak ñaanco day nekk sama wet ma nekk ci wetam ñu dox maak moom donc li ceddo yi doon jàmbat naan vidéo bi marabu bi wax na ci affaire nit ku ñuul kan moo koy xettali marabu bi di laaj kan moo may xettali ci xam déglu leen de man nit ku ñuul lan la ko yàlla cërale on a fait ça voilà xaaral ma delloowaat bii parce que c'est très intéressant bi
déglu leen. vidéo bi marabu bi wax na ci affaire nit ku ñuul kan moo koy xettali marabu bi di laaj kan moo may xettali ci xamal ma nit ku ñuul lan la ko yàlla cërale on a fait ça. ok déglu leen wax bu dangereux bi mu ne sëriñu laayeen bi marabu bi moom moo doon laaj di wax ne kan moo may xettali pour wax ma man lan la yàlla may nit ku ñuul. imagine koo xam ne lu mel ni communauté laayeen ak xam-xam bu leen yàlla may maqaama bu leen yàlla may nga ne kooku moom moo toog di naan kam moo may xettali subhanallah nee na ñoom ñoo def liggéey bi maanaam ñoom ñoo dem di xettali sëriñ bi lii yëpp pour wax ne yéen ñi nekk ci TikTok bi di ñu tontu yéen tekki woo leen dara ñun seen sëriñ yi ñun ñoo leen di xettali c'est ça le message léegi nañ ko continuer ba léegi ñu déglu ko. Mbagnié waaw man ce que j'aimerais comprendre marabout pourquoi il a mis assez de temps pour mën a toog ba heure bi di laajte loolu et pourtant c'est moom c'est son rôle de dire. ok léegi question la waa ji def ko kii mooy Gelawaar moom mooy nekk di wax waxu dof yi ci internet bi moom mooy kii moom moo ko doon laaj lan moo tax sëriñ bi toog ba léegi di xalaat lan la yàlla may nit ku ñuul kon sëriñ bi xamuloon sax loolu parce que dafa ne moom ñoom ñoo xettali sëriñ bi normal c'est normal ñu posé ko question boobu ay ca ñu dem ñu déglu ko waat. wax nañu wax ci sax boo xamante ni duma ko wax fii voilà moom moo ma ñaan ni bul diffuser vidéo bi ci internet bi. dégg ngeen fii nee na moom ak sëriñ bi waxtaan nañ wax goo xam ne loolu mënu ko wax fii ndax sëriñ bi bu mu waxee ak sëriñ bi ba pare sëriñ bi daf ko ne li ma wax ak yow nii bu ko fi wax maanaam garder ko secret na nekk secret man ak yow ba keroog ma lay jox ordre pour nga tasaare ko mais instant yi bu ko wax ndax lan ndax dafa am ñu topp ci man mun nga kaa wax ñoom ñëpp ñu bàyyi ma xeet déglu leen ñu continuer. d'accord donc j'ai pas encore d'autorisation te dafa ma ne da ngay xaar ba ñu daje tel jour bu boobaa li ma fiy wax ak li ñuy waxtaane ma ak yow mun nga ko diffuser au monde entier d'accord c'est ce qu'il m'a dit au cas où il peut témoigner d'accord donc xam na dara il sait mais il y a des choses qu'on peut pas dire. Voilà, il y a des choses qu'on peut pas dire. Man, peut-être qu'il veut pas dire parce que c'est un responsable de beaucoup de choses. En plus, je ne le. Xam nga nekkul déggul leen fii nee na sëriñ bi xam na dara ça veut dire xam na ni diine bii ñu nekk baaxut mais mënu ko wax parce que responsable la dafa am ñu topp mbooloo bu topp ci ginnaawam lii yëpp moom moo koy expliquer après ñu xool ñu continuer rek ñu dem. Qu'il ne dira pas. Le problème, moi, au fait, aujourd'hui, on n'a pas besoin de ces marabouts pour nous valider, au fait. Moi, je vais être franc. Parce que, au fait, ce qu'il est en train de faire pour moi, c'est de la récupération. Parce qu'on les a attendus depuis des lustres pour éclairer la jeunesse. Ils ne l'ont pas fait. Les jeunes s'éclairent entre eux. Nous disent que ça commence à prendre forme. On peut le voir comme ça aussi. Non. Confirmation la joxe. nee na kon lu tax sëriñ bi woo leen ñoom pour di leen laaj ñoom dimbal parce que sëriñ bi da leen bëgg a récupérer maanaam sëriñ bi ñoom dañoo toog ni nanguñoo wax taalibe yi ne diine bi du dëgg comme ñoom comité yëg nañ ci panel yi di dem ci TikTok di wax nit ñi diine bi du dëgg léegi sëriñ bi bëgg ko récupérer ko sëriñ bi bëgg a récupérer leen ñoom pour kii taf la seen bopp gis nga moom nee na waaw mën na nekk loolu on peut voir mën nañu gisee loolu kon moom affirmé na ni sëriñ bi loolu la bëggoon def maanaam da leen bëgg a récupérer ok nañu continuer ba léegi. ni mu waxee man fi mu waxee foofu laa tontoo moom fi mu waxee man foofu laa tontoo parce que on les a attendus depuis ce temps ils n'ont jamais éclairé les gens moom en tant que sëriñ il ne devait même pas avoir cette audace de dire que moom waroon na bëggoon na xam lan la yàlla cërale nit ku ñuul moom moo war a wax loolu à sa place ma jëy soyons sérieux un peu parce que man mënu ma comprendre yow nga ni guide religieux nga sëriñ nga doon nit ku ñuul di laaj la yàlla cërale je trouve ça vraiment man xaw ma nu ma ko mën. ban sëriñ moo wax loolu. mais attends bon après. non mais je comprends ta position. Je comprends ta position. C'est ma façon de voir parce que mon. Non mais j'accepte ta façon de voir Guelwaar. C'est très bien, y a pas de problème. Man li may wax moom mooy. Dafa laajte il a posé une question ci nit ku ñuul et je trouvais que c'était normal d'aller lui donner des éclaircissements est-ce que dafa bëgg def récupération bien sûr il faut que ñu def prudence par rapport ak loolu voilà ñu def prudence mais moi je trouve très honorable le fait que mu recevoir
voilà foofu laay waxee quoi Guelwaar tu vois après li mu war a récupérer. Par rapport ñun à la ñooy question xool que l'a posée, man c'est question boobu laa répondre loolu laay répondre question bi mu posé. j'ai entendu léegi li mu war a poser comme question pour ñu xool ndax mën na ko def récupération wala du ko def récupération kooku ñun ñooy xool lan lañ koy bàyyile ñun ñooy xool lan lañ koy jox voilà c'est tout ça ñun c'est en fait pour moi suñ demee ba woo ñu pour ñu ñëw wax c'est parce qu'il y a des choses yi nga xamante ni eux ils l'ignorent d'accord. merci dégg ngeen nee na boo demee sëriñ bi boo gisee sëriñ bi ñoom di leen woo ñoom pour di leen laaj rek parce que dafa am ñoo xam ne sëriñ si ñoom dañ ko réeree kon maanaam ñii ñoo jóg ñoo war a xettali sëriñ si nee na bu sëriñ bi demee ba koy woo rek kon dafa am ñoo xam ne ñoom sëriñ bi dañ ko réeree moom moo tax ok nañu continuer nañ ko déglu. donc ça veut dire que ñun ñoo téye benn affaire quelque part. dégg nga nee na kon ça veut dire ñoom ñoo téye xam-xam boobu xam-xam bi moom mooy lan diine l'islam bi ngeen nekk baaxut ok ñoom sëriñ bi ñoom loolu lañu réeree ñoom dañoo réeree ni diine bi baaxut parce que comité ñëpp xam nañ seen promouvoir loolu la maanaam woon ne diine bi baaxut voilà kon xam-xam boobu noonu moom la sëriñ bi soxla si moom ay ca nañu continuer. donc voilà noonu la fa demee sëriñ bi sëriñu Laayeen ñi la mooy la xalif général des Laayeen Mamadou Lamine Laye d'accord ñu ko xam voilà sachez-le comme ça c'est comme ça. xanaa c'est dans les réseaux man gisuma li ngeen di wax ni. non li mu ko teg ci réseau yi non je le dis à qui veut l'entendre ici parce que je vais pas exposer j'ai du respect pour. dégg nga de affaire bi du si réseau yi da kaa garder personnel la seen biir ñoom comité lay dox ba pare ñu yéeg ci panel yi di véhiculer message bi ok di véhiculer message bi pour won ne yéen taalibe yi seen sëriñ si maanaam ñun ñooy xettali seen sëriñ si yéen sëriñ si ñoo leen di xettali waaye ñun moom ñun ñooy xettali seen sëriñ si lii yëpp pour déstabiliser leen ñun pour won leen ni yéen amoo leen niveau wax ak ñun ok mais nañu continuer après dëgg bi dina feeñ lii yëpp lu tax ma leen di tegal détail yëpp pour bu ma àndee vidéo réel bi ngeen mën a comprendre lan ak lan moom moo xew manipulation bi ma leen di wax ngeen xam fan la jógee ak naka la demee lii rek mu laa si jublu nañ continuer ñu déglu ko ba mu jeex. Le fait qu'il m'a accueilli et tout ça, qu'il m'a confié toutes certaines choses, je vais pas afficher quoi que ce soit sur les réseaux sans son accord quoi. Je vous le dis juste en connaissance de cause et puis voilà quoi. Donc bon loolu la fa mbiri toro fu mu toll nii parce que on a eu d'autres rendez-vous et on a d'autres affaires yi ñu war a dox quoi voilà pour moi c'est ça que je voulais dire rek après bon je comprends Guelwaar je comprends sa position mais qu'est-ce qu'on fait on décline à chaque fois su fekkee ne am na benn kilifa bu nu woo bëgg waxtaan ak ñun qu'est-ce qu'on doit faire on doit y aller ou on doit décliner dans ce cas-là. Non, Guelwaar, je te pose la question. pour le principe que nous défendons ce que nous défendons ñun on n'a pas besoin des marabouts aujourd'hui parce que ñun en fait su fekkoon ne dañ leen doon xaar kon tey dara du sotti ñoom xam nañ ni on a pris conscience de la chose et qu'on peut le véhiculer par nous-mêmes donc ñoom seen hégémonie day daanu ils le savent donc comment pour que cela ne se passe pas il faut que ñu récupérer ñu staff ñu ci seen wet. dégg ngeen de nee na ñoom soxlawuñu sëriñ si soxlawuñu diine gi léegi ñoom actuellement pare nañ pour détruire les jeunesses donc comme marabu yi xam nañ ne ñoom pare nañ pour loolu moo tax ñu leen di jël di leen taf seen wet ok te loolu yëpp lii yëpp ay fen la nag voilà am na ku ko bind sax lii mooy fen bu ñu solal yére exactement ndax après dëgg bi dinaa leen ko won ci kanam nañ continuer ba pare. Et moi, d'accord je vois ce que tu dis xam naa li ngay wax et je comprends ta crainte taf ñu seen wet toi dina xaw a jafe de loolu moom. Ça peut être un danger, mais c'est comme ça qu'ils ont récupéré tous les mouvements, même aux États-Unis, la lutte des Noirs américains. Souvent, ni lañ koy récupérer effectivement, pas sérieux pour le coup, pour les Noirs américains, mais en général, c'est toujours ainsi que lañuy jéem a récupérer lutte yi effectivement. seen wet dina xaw a jafe de man boo mu bëggee taf ak croix ank ci diggu mbooloo bu moom dina xaw a jëf dina xaw a doy waar. dégg nga nee na moom sëriñ bu ko bëgg a taf si wetam maanaam nga ngay taf si wetam da nga sonn parce que moom fu muy dox croix ank lay àndal croix ank moom mooy seen symbole bi ah nee na sax fu muy dem maanaam loolu lay sol mais loolu yëpp dina leer ci kanam nañ. bu ma takkee sama croix ank ñëw ci kanamu sëriñ du ma ko dindiloo su ma takkee sama croix ank ñëw ci kanamu abbé bi du ma ko dindiloo parce que sëriñ bi day takk kurus abbé bi day takk croix man aussi mën naa takk sama croix ank donc man je serai insignifiant devant ces deux personnes et man dama war a màgg waruma tuuti ci seen kanam c'est ça le deal. D'accord ok je t'entends. comprendre nga léegi ñoom seen croix Christ ak seen kurus
ak sama croix en yëpp bu ci nekk même valeur la am ci ku ci nekk donc ñun ñett ñooñu nag comment on va faire ñoom nañ doxal seen wàll ñun ñu doxal suñu wàll buñu amee bu ñu soxlaa ñun am nañ ay kilifa yu ñu war a mën a waxal suñuy kilifa yi ceddo bu nekk jàng ñun Baye Ousmane Loum bi bu ñu woowee dañuy ñëw saa taxaw exemple bu la buur ceddo woo dégg nga nee na Baye Ousmane Lo ak buur ceddo mooy iraada war na ko xam mooy keroog ku ñu toroxaloon ci live fa keroog nee na ñooñu buñ leen woowee dañuy daw ñëw maaye sëñ Muntaxa wala Cheikh Mahi Niass wala bu kiiwu Laayeen bi bu leen woowee waruñu ñëw parce que ñoon duñu seeni kilifa ok nañu continuer da ngay ñëw man su ma la woowee nga ñëw ñun on sait comment on doit faire la démarche mais pour tey mun ñu génn ci ñooñu ba pare ñoom ñu ñuy soxla pour ñun ñuy expliquer leen te or que ñoom ils sont censés donner le savoir de l'être humain de l'homme noir te ñoom nee na ñoom ñoo téye xam-xam boobu ci seen loxo Non, ils ont le savoir du Coran et de la religion musulmane. Mais le Coran et la religion musulmane là, nous ont anéantis. Mais ça c'est pas moi que tu vas le dire. Voilà. Benen point. Dégg ngeen nee na Coran alquran bi ak l'islam moom moo leen réeral nous a anéanti moom moo leen yàqal moo leen réeral mu ne ko waa man mi xam naa ko kon ñoom ñëpp dañoo gëm ni diine l'islam moom moo yàq seeni moom moo leen tardel moo leen kiiwal léegi ñoom ñi wax nit ñi ne seen sëriñ si sax dañoo ànd ak ñun si wax yooyu noonu lii mooy manipulation bi nga xam ne moom mooy daw si suuf si biir kii bi nañu continuer ñu déglu mais je te dis waaw lu ndobin ray sa mam nag boo ko séenee da ngay daw parce que tey incompatibilité donc lay jur mënul jur leneen parce que ñun mënuñu quitter dañoo bëgg a débarrasser wu ci tout buumu njaam wala tout buum boo xam ne daf ñuy retarder xaaral ma expliquer la man pour man xëj na ñoom xam nañu foofu noonu xam-xamu alxuraan ak diine ak yooyu noonu c'est ça mais am na loo xamante ni xëj na xamuñu ko ci lépp lu jëm ci sunu wàllu ceddo geek ci nit ku ñuul vraiment par exemple la mélanine ou autre chose waaw mais dans ce cas-là ñoom nañ ñëw kon ci ceddo yi jàngal leen ko mais c'est pas à nous d'aller dañ ngeen de nee na nañu woo sëriñ si ñu ñëw si ñoom ceddo yi di leen jàngal quoi kémit yi di leen jàngal ñoom ñi dañoo réew wallahi nañ ko ils ont fait appel à nous donc du coup non dégg nga Madiaye nee na loolu moo tax sëriñ si woo leen parce que sëriñ si dafa bëgg ñoom ñi ñoo jàngal leen comme ñoom sëriñ si dañoo diis ba mënuñoo déplacé wu moo tax ñoom ñu woo leen léegi Gelawaar loolu lay bañ parce que pour Gelawaar moom mooy sunu kilifa diine yi ñoo war a jug ñoo sukkal leen raamal leen jàngal leen ñu parce que ñun dañoo réer Gelawaar moom loolu la bëgg Madiaye ne non c'est pas grave ko ñun ñu dem jàngal leen ak lu mën a xew daal ñoom ñooy jàngal sëriñ si ñoom daa dëppoo nañ ci loolu ok nañ continuer wax nag on n'a pas à aller vers eux suñu soxlaa ñoom ñoo war a ñëw parce que c'est les principes parce que moom principe bi mu am ba toog këram woolu la principe boobu ñun moom la ñu war a am ne ko comme yaa ñu soxla ñëwal bu ñu soxlaa nag ñun dinañ ñëw. D'accord alors sachant du fait partant du fait que en fait c'est des gens yi nga xamante ni bon ay kilifa la quoi c'est un guide religieux qui gère du mbooloo ak ni mu demee noonu man pour man avec son envergure waaw par exemple là sëñ Muntaxa bu Touba man gisuma comme mag bi mu doon nii mu déplacé ñëw di ma seet si parce que dama yore benn xam-xam ci nit ku ñëw voilà. mais structure bu différent ouais structure bu ci nekk dafa am ay kilifa dafa am ay rôle ak ay Attends. Je propose une chose. Le Ceddo ak Madiaye, peut-être nous def si appel WhatsApp pour gagner comprendre et puis après nous bailler débat di continuer. Ah ok d'accord. Ok ba léegi jeexul mais yéen a ngi dégg fii ñoom nee na moom lu mu gisul ni Madiaye moom dañ mun taxa bu soxlaa ci xam-xam ci moom daka war a wóolu moom Madiaye mu dem jàngal sëñ Muntaxa Gelawaar ne ko déedéet ñun ay kilifa lañ comme ñoom nu mu nekkee kilifa ñoom buñ soxlaa xam-xam si ñun ñoom sëñ Muntaxa wala kii ñoom ñoo war a déplacé wu ñëw ñu jàngal leen ñoom seen kii foofu la tollu instant yi nañu continuer ba léegi lii seen secrétaire yi la maanaam seen mbooloo bi dañuy expliquer mbir mi nu mu demee parce que comme lu mu leen wax affaire bi ci suuf la daan daw si ay WhatsApp lañ ko daan waxtaanee seen biir léegi nag jour bi dañuy wax lu leer maanaam dañuy wax nit ñi procédure bi nu mu demee loolu la ñuy expliquer ay ca ñu dem. waaye moom sax loolu taxul mu toog ci suuf de
il n'avait pas le choix wala dafa yore ay papiers yu ko war a exposer explique ko maanaam exposition ba mu defoon fële ba ñële kii il était venu répéter la même chose waaye comme que le gars aussi ñoom xam nga ay intellectuels de haut niveau la ñu njabootu laa yéen dañoo jàngi partout ñu bari xamuñu loolu mais mu préparé ko aussi ay documents yu mu koy jox ci Mélanène pour que moom ci jëmmi boppam mu yore loolu ci biir këram mais loolu mu ngi ko teg nii loolu ànd ak toog ci kaw di wax ak kilifa gu toll noonu waaye waxtaan bi tamit dem ba. yéen réew yëpp am nañu ay yonent yàlla berneel na leen waaye ñun nit ñu ñuul ñi lan la ñu yàlla jagleel lu ñu yàlla jox ñu mu ni cardinal bi loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci ndax ñor na ma lool. waaw far nag tombé waral ay gaaf ma jëy dem Sénégal def exposition boobu. yaa ngi dégg. bien après ça voilà. information bi ñëw ba ci ay noppam mu woolu ma jëy ni ko bëgg naa ñu am waxtaan. moom moo yónnee oto bi jëli ma jëy ak ka mu àndal. mais raw na foofu sax merci beaucoup. voilà dégg ngeen de sëriñ bi bu mu déggee Madieye di wax nee na waxu Madieye yooyu la dégg ne kii moom foog mu ñëw jàngal ma pour loolu nag mu mën a antu nee na sëriñ bi jéemu ci dafa jël oto maanaam sëriñ bi moo déplacé moo yónnee oto Madieye pour yóbbu Madieye pour mu Madieye ñëw jàngal leen ok lii la leen Madieye wax ñoom lii lañ waxtaanee si seen panel yi lii instant yi lii la ñuy circuler comme que ni xalifa général des Layènes moo yónnee oto 4x4 bu ñuul Madieye ne ko kaay jàngal ma nañu continuer ñu déglu. merci Fall. kon nag Madieye il a rien fait yéen kay def leen songu paa bi yéen kay paa bi ngeen war a song te li ma wax booy bi sax simple question bu simple bu mënta tontu mooy nee naa ko yow boo demoon kër ki nga xamante ne mooy Serigne Mouli muy sëñ Mountakha Mbacké boo fa demoon ndax da ngay toog ci kaw sees ba mu toog muy ma duma fa dem. voilà parce que ñoom. ndax man du ma sukkal Serigne. jërëjëf dégg ngeen mais lu tax du ñu dem si sëñ Mountakha parce que duñ fa dem parce que duñ sukkal Serigne loolu moo nekk motif yi kon loolu moo tax duñ dem Touba d'accord mais on y va léegi nañ xool Madieye bu mu demee këru Layène bi lan la est-ce que Madieye lu mu wax si audio bi yëpp est-ce que loolu moo fa am waaw wala déet nañ dem sëriñu Layène baa ngi nii ok Madieye dafa piégé sëriñ bi laa ko mën a wax parce que ñii xam nañ bu wax liy xew mais nañ xool dafa am beneen waay bu mu àndal waa ji mu ngi toog à côté Madieye kooku waa jooju moom mooy filmer mais nañ seetaan vidéo bi après ñu ñëw décortiquer ko incha allah. accueillir Madieye ñu toog di waxtaan donc voilà. noo gisee jotaay bi ñuy jotaay ak mag yi ci mais lan lañ doon waxtaan. xaaral. exactement bàyyi mu daw rek dina leer. taa ñun dégguñu dara de bu fekkee mën nga jegele son bi. oui mais leerul moo tax na baax de amul dara luñ ci dégg. parce que dañuy perdre temps aussi. oui ñu dégg dara quoi. bon c'est que son bi leerul tamit mais lii. ok lii moom mooy vidéo bi nga xam ne lii lañ jëlee ci xalifa bi dañoo ñëwoon ziyaare si xolol dañ fa ñëw comme kuy ziyaare si sëriñ bi sëriñ bi yëgul ni ñi ñu ngi si salle bi parce que fii salle la ñëpp a fiy dugg. ok Keita lu tax ma def demande Keita grand Keita maa ngi lay ziar lu tax ma def demande sax sànq dafa ne moom bu mu demee dafa takkoon seen croix bi. non foofu laa bëgg a leeral gis ñu gars yi takk croix. loolu laa doon bañ mu rëcc la rek moo tax ma def demande. non du ma rëcc dama bëgg gars yi seetaan bu vidéo bi ba mu jeex après ñu ñëw si décortiquer bi léegi fii dañuy yéen ñëpp gis ngeen ni sëriñ bi fii ñeenti nit wala juróomi nit ñu ngi si néeg bi sëriñ bi ak paa bu sol yére bu verte ñoo nekk ci kaw ak keneen ki bëkk néeg bi ak Madieye ak kii filmé kon juróomi nit ñu ngi si néeg bi ok
te Madiaye nee na moom ak benn nit ñoo ànd mooy kuy filmer ñoom ñoo ñëwoon pour taw ci kanam paa bi jàkkaarloo ak moom assumer jusqu'au bout dégg ngeen ko ci waxam léegi nañ xool. accueillir Madiaye ñuy toog di waxtaan. ok donc voilà. léegi waa ji parce que après damaa laajte man maa wootee waa kii laayeen yi pour laaj leen ndax dafa am ku tudd Madiaye koo xam ne dafay ñëw foofu sëriñ bi moo ko invité woon pour mu ñëw fa ñoom ñu ne déedéet sëriñ bi amul kenn ku mu mës a invité mu ñëw fii ma yéeg ci panel yi pour leeral loolu waa jii nii fekk vidéo bi circulé wul woon de parce que yéen ñëpp dañ ngeen Madiaye ne sëriñ bi moo ko ne bu mu publier affaire yi naka garder gum ba keroog mu koy jox ndigal léegi comme waa ji dafa gisoon ma nekk ci panel bu amoon nit di wax ne lii loolu ngeen di dégg ci panel yi comité yi di wax ne dañoo dem ci laayeen bi sax laayeen bi moo leen envoyé ay oto ma ne ay fen la léegi waa ji pour bëgg mu weddi mu ñëw ne leen xaaral ma wol leen preuve yi lii moo tax mu taal caméra am wane vidéo bi après bu mu ko wonee rek gaa yi nga ko woo ci saas bi par téléphone di dal ci kawam si la wàcc ci live bi mais dañoo mujjee couper live bi jour boobu noonu pour amaat enregistrement live bi nii pour mën a am partie bi léegi nañuy décortiquer fii sëriñ baa ngi nii xool leen fu mu xool dafa am ku muy waxal nañ xool gis nga kii lay waxal te ñoom Madiaye ñu ngi fi ñoom nee nañ sëriñ bi moo leen yónnee oto xool leen logique lay wax sëriñ bi na la yónnee oto yow maanaam loo xam ne daf ko jaral yow ba mu yónnee la oto pour mu nga ñëwoon de un si suuf nga toog de deux ñi nga nekkal ci saal bi moom xoolul yow xamul ni yow yaa ngi ci saal bi keneen la doon waxal nañu continuer ñoom ñu ngi waxtaan. gis nga Madiaye toog na maanaam sukk na ba sonn mu ngi sukk oom yi xam nga tàmmul sukk ndeysaan oom yaa ngi métti mu bëgg a waxtaan bi accenté wu ci moom pour sëriñ bi xam ne moom mu ngi si néeg bi mu ngi ci saal bi moo tax mu naan ko sëriñ bi noo gisee ni ñuy waxtaane parce que xam na ni léegi mbokkam bi mu ngi enregistré waale ay dil la xam na ni mbokk bi mu ngi enregistré waale te xam na ni bu fi jugee lii la war a wax nit ñi comme dafa wax ni nit ñi sëriñ bi moo ma yónnee oto kon il faut mu tegal dara ci loxam mu tegal leen dara léegi mu déggoo mu naan fii noo gisee ni ñuy waxtaane nii te xam ngeen yéen ñëpp gis ngeen ni Madiaye waxul ak sëriñ bi yéen ñëpp gis ngeen ni Madiaye waxul ak sëriñ bi sëriñ bi waxul ak Madiaye aussi sëriñ bi paa bu sol yére bu verte bi lay waxal ñu continuer dégg nga jotaay bi bu mu waxee jotaay bu ñu jot a am est-ce que gis ngeen fi jotaay bu Madiaye am ak si kii paa bi kii lay waxal nañu continuer ba léegi xool leen kii moom moo wax ne moo doon wax si audio bi damaa ñëw assumer jusqu'au bout secrétaire am bi kooku ne ko Madiaye dafa yoroon ay document yoo xam ne moom la waroon jox sëriñ bi moo tax mu toog ci suuf est-ce que gis ngeen Madiaye yor document fii sànq xaaral ma delluwaat bu muy ndax ñaar yëkkati na ñaar loxo yëpp gis ngeen ko ana mu ngi dem gis ngeen bu muy sukk gis ngeen ko amul benn yoon bu Madiaye yor benn document na leer parce que dafa ñëwoon di jéem a ziar xool leen maanaam bëkk néeg bi sax tànkam la teg Madiaye pour wala ni yow doo dara ci kër gi maanaam xamuñu sax yaa ngi fi xool leen kii moom moo ne dañ ko yónnee oto pour mu ñëw ay xeetu manipulation la lii nag dafa fuité pour mu leer lii vidéo fuité la parce que dañ ko gardé woon seen biir pour wal leen ni pour léegi di yëg ci panel yi ne ñoom dañoo waxtaan ak xalifa bi ok nañu continuer ba léegi ñu dem. mais lan lañ doon waxtaan. xaaral. exactement bàyyi mu daw rek dinaa leer. ok dafa waxaat benn kàddu mu ne ñoom dafa yéeg ci panel bi dafa yéeg ci panel bi mu ne bu muy dem dafa ànd ak Uka mooy xëy na mooy garde corps am moom mooy seen mbokkam bi ab taalibeem la pour mu leer voilà Uka taalibeem la moo koy gàddul saak yeeg moo koy gàddul dàllam yeeg yooyu noonu voilà. sama croix ank dégg ngeen ko ci waxam sànq sama croix ank laa takk pour wol leen ni sëriñ bi faalewu ma ko dégg ngeen ko ci waxam ok nañ ko zoom xaaral ma def nii fii du ma ko mën a zoom normal mais xool leen bu baax Madiaye yëre bu mu sol zaaru Lacoste la benn bouton ñaari bouton ku dem ba mën a gis bouton wu yëre bu takkoon croix ank ngeen mën ko gis kon benn fen a ngi nii deuxième fen bi moom mooy damaa ñëw jàkkaarloog sëriñ bi assumer
est-ce que gis ngeen ni ku fi assumé wala da ngeen gis koo xam ne fii dafay ñëw di forcer nañu continuer ñu dem. gis ngeen bi sëriñ bi kee lay waxal mais moom comme xam na ne waa ji mu ngi enregistré léegi day def semblant dinaa da ngeen bi mu ngi naan pour won ni sëriñ bi man lay waxal te sëriñ bi kay lay waxal xamul ni Madjey mu ngi si panel bi maanaam mu ngi si panel bi mu ngi si salle bi on continue. taa ñun dégguñu dara de bu fekkee mën nga jegele son bi. oui mais leerul moo tax na baax de amul dara luñ ci dégg. xoolal mu ngi naan waa ji arrêté gis ngeen ne dégg ngeen muy wax waa ji mooy ko toog ci wetam muy naan ko arrêté mu ngi arrêté léegi nañ continuer dégg nga mu ngi koy wax jëlal sëriñ bi jëlal sëriñ bi pour ñi xam ne maanaam pour joxe importance pour xam ne sëriñ bi man lay waxal comme moom mu ngi wax léegi bu ñu jëlee sëriñ bi mu gis sëriñ bi mu ngi wax dañuy jàpp ne kon sëriñ bi dafa wax ak Madjey ay deal la on continue. parce que dañuy perdre temps aussi. gis ngeen mu ngi ñëw jël nañ sëriñ bi xool leen léegi sëriñ bi ba léegi kee lay continuer di waxal. gis ngeen sëriñ bi ba léegi mu ngi continuer di waxam maanaam mu ngi doon wax ak waa ji dagg ko ba léegi Madjey mu ngi forcé jéem na ci reetaan jéem na def ay ak yi yëpp pour juste jox boppam benn importance ci saal bi mais sëriñ bi moom dafa mel ni ñoom xam nga dañoo xam xëy bu ñoom dañuy xam ki jug ngir manipuler dañuy xam intention yi sëriñ si loolu mooy problème bi da ngay ñëw di jéem a def affaire yu yaaram fekk xoloo xam nañ bu baax yow lu la tax a jug daal lay bàyyi ci biir bërëgal mais lii yëpp benn mbir la woon moom mooy jéem a manipuler taalibe yi maanaam wóolu leen ni man ak seen sëriñ ñooy toog maanaam seen sëriñ ay audiom dégg ngeen nee na moom moo ñëw pour jàngal sëriñ bi léegi yow yaa ñëw pour jàngal ma léegi maay toog ci kaw yow yaay toog ci suuf nañu continuer ñu dem. xool leen fii dafa jël àddiyee jox ko bëkk néeg bi pour bokk néeg bi jox ko sëriñ bi bëkk néeg bi moom lay jox mooy xola gis nga moom la jox kii bi moom la dem joxi kon dafa ñëw fi ngir ziare yemul ci loolu ba pare jël àddiyee joxe di ba léegi mu ngi gëm kii yom de xoolal mais non xalif bi man su ma demee Sénégal man foo ma dem ziare kii tellement comme xalif bi dafa xam lu tax Madjey lu jug Madjey maanaam li ko tax a jug xalif bi comme dafa ko xam mu ngi continuer di wax ak waa ji ba léegi xalif bi kii lay waxal waxul ak Madjey ba léegi Madjey xoolal jëm naa Madjey sëriñ bi tontu ko jëm naa reetaan pour def attention si néeg bi sëriñ bi faalewu ko mu jël addiyee joxe sëriñ bi continuer di wax ak ko muy waxal te Madjey ngi si biir saal bi te si audio bi nee na te si vidéo mbële ci panel yi bu yéegee seen panel yi nee na seen xalif bi moo ko woolu yemul ci loolu yónnee ko oto ndax lan xalif bi dafa am lu mu réeree dama bëgg léegi ngeen calculer ngeen imaginer maanaam danger bi xeetu manipulation yii ñu continuer ba léegi. bon c'est que son bi ba léegi xalif bi xool leen gis ngeen li ma leen wax ba léegi xalif bi waajee paa bee lay waxal xalif bi ba léegi sooraalewul ne Madjey mu ngi si biir salle bi ba léegi xalif bi sooraalewu ko. waaw keñ Keita jërëjëf ki ma doon envoyé message ñëw na sax moom sët la ci kër gi ci waa Laayeen yi la moom moo def soppee Sërif Ousseynou Laay mii nii léegi xaaral ma wàcc ma bàyyi ko mu yegg comme ça nga gën a waxtaan ak moom. ndigal ndigal sa borom ndigal bu wàcc baal ma wàcc non baal ma wàcc Ousmane baal ma wàcc am na ko wàcc toog leen am na ko wàcc toog leen waaw kañ sëñ Mansour jërëjëf maa ngi jégalu nag kilifa gi si message bu ma la message si suba si nii yéegal après nga dégluwaale kilifa gi nii anamu sëñ Mansour defal kii dama kaa gisul si dama waaw gis naa ko waaw bu ko jaree aussi ñu tàmbali comme mu ngi soog a ñëw ñu tàmbali. waaw ndigal fi nga nekk ndigal da nga koy briefing la ndigal wax leen ñu tapoter ma fermer commentaire yi pour ñu mun a tapoter mu yëg lu ko may information bi ñu bëgg a jàllale dina dagg te dafay tëb 25 cas kese la bu ñu fermer tuuti commentaire ñu tapoter mu yëg. mais da koy jar parce que tapoter bi mooy. c'est très important damay teg da ngay tëj commentaire tëjal commentaire yi gars yi tapoter tëjal commentaire yi.
léegi da nga koy briefingal Keita ñu ngi lay sant nag bu baax a baax a baax xam nga ñun dañoo concentré wu ci waxabis yi ndekete kimit yi ñu ngi def lu doy waat su suuf yaa ngi dégg yow fu mu toll nii da nga def lu yéeme mais balaa dara ma siyaar kilifa gi ba pare sama soppe bi sama xarit bi kilifa gi sëñ Mansour maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax kilifa gi maa ngi tuubaat nag bu baax ci fajar gi ma lay xëy di la woowal maa ngi jégalu nag bu baax a baax laay maxtaar maa ngi lay siyaar bu wér ndigal di rafetlu kàddu yi daanaka heureusement sax tey comme dewuma liggéey dama yeewu rek ma gis message bi léegi nag après man ma dugg mais comprendre ma qu'est-ce qui se passe quoi comprendre ma lan moo xew mais maa ngi leen nuyu yéen ñëpp waaw léegi xam naa sëñ Keita dina la briefingal comme ça yow boo paree sax di nga mën a woo xalifa gi maam mooy loolu noonu daal nga waxtaan nga xëy na bu ñu la expliqué daal di nga gën a comprendre daa may mais ma bañ a kii ma bàyyi Keita gën la kii parce que moom moo gën a maîtriser lii bi léegi gars yi tapote leen waaye ngir yàlla balaa xëy na benn 5 minutes ñu yegg 50K comme ça ñu sécuriser live bi sûrement gars yi lii ñuy teg nii lii sëñ Keita di décortiquer nii du leen arranger bëgguñu dëgg feeñ bëgguñu gars yi xam ne nit ñi ay fenkat lañ te ñoo ngi sosal kilifa te kilifa googu noonu benn sëtama ngi nii mu nekk sunu kilifa di sunu waay di sama xarit di sunu lépp bokk biir Agdas mooy Agdas bi nga xam ne fa la kilifa yi nekk moom fa la nekk man maa si laa ko jëlee nii sax ne ko ngir yàlla ñëwal si live yi si laa ko envoyé lien live yi mu ñëw xëy na moom bu ko Keita kiiwee moom dina woo kilifa gi ne ko ba xam diw ñëw na fa diw ak diw lii rek lañ si jublu na lépp leer incha allah sëñ Keita ma bàyyi la kilifa gi incha allah ren laay maxtaar maa ngi lay siyaaraat baax maa ngi jégaluwaat baax a baax ci woote bi. waaw sëriñ bi ñu ngi koy nuyu beneen yoon ñu ngi lay ziar bu baax a baax dafa am benn xew-xew bu xew boo xam ne danger la bu public sax boo xam ne lu doy waar dafa am ñu ñuy tuddee ay kémit yi ñoom dañoo weddi diine l'islam génn ci diine bi di ŋàññi diine teg si di saaga ñii dañuy saaga yàlla ñii dañuy saaga yonent bi parfois ñu taf ay aaya alquran di wax si yonent bi naka su dul noonu ok ñooñu nekkoon ak ñoom fii si internet bi di jàmmarloo ak ñoom ay texte ba jamono yi nag dañoo dem Sénégal dañoo dem Sénégal ça fait 1 mois bu ñuy dem ñu ngi dem Sénégal mais dina leen won benn maanaam di ngeen xam ñëw nañ Sénégal ok bi ñu ñëwee fan yéele kenn si ñoom Tunkara invité woon na ko pour mu leer voilà ñoom dafa am benn vidéo boo xam ne dafay circuler wu si internet bi benn vidéo boo xam ne dañ ko dagg mais vidéo original bi mujj naa si jot original bi moom mooy bu sëñ Mamadou Mokhtar Laye mi génn at mu nelaw yaakaar naa noonu la tudd bu mu génne àdduna sëñ Mouhamadou Laye moom mooy xalifa bi actuellement dafa amoon ñi ñëw di ko jaale si biir ñooñu noonu di ñëw di ko jaale si ñi ñëwoon waa jàngu bi ñëwaale woon bu waa jàngu bi ñëwee mu ne leen sànq président jóge na fi mais dama nangu njaalam rek bàyyi ko mu dem mais yéen dama leen soxla ndax dafa am lu ma séq ak yéen muy nekk waxtaan bu am solo waxtaan bu rafet yor naa ko fi intégralité bi presque 14 minutes si biir waxtaan boobu noonu sëriñ bi ne di wax si diggante Seydina Issa Laye ak yonent yàlla Insa di wax ne dafa bëgg waa jàngu bi ñi ñëw ñu waxtaan sur l'avènement de Christ jot na fa wax ay versets bibliques yu bari macha allah léegi nag kémit yi waxtaan sëriñ boobu noonu sëriñ bi dafa am ci diggante boobu fu muy wax jàngu bi ne leen ni may laajee jullit ñi noonu laa koy laajee ñi maanaam en tant que nit ku ñuul est-ce que da ngeen gëm ni yàlla nii lañ ñu bàyyee en tant que nit ku ñuul yàlla ñun lan la ñu defal est-ce que du jar ngeen xalaat si léegi gaa yi jël waxtaan boobu noonu maanaam dagg si fu sëriñ bi naa en tant que nit ku ñuul yàlla lan la ñu defal ñu jël waxtaan boobu ji jël dagg diggante parti boobu bu fekkee may nga ma ko sax sëriñ bi ma tagal la ñoom li nga xam ne ñoom lañ monté seen montage bi ñu déglu ko
ndax boo ko dégloo da ngay yaakaar ne lii la sëriñ bi wax effectivement mais waxul loolu. avant ñuy nekk jullit opposé wala avant ñuy nekk jullit ou chrétien ay nit ñu ñuul lañu d'abord mais ni ma koy posé jullit ñëpp noonu laa koy posé chrétien en tant que homme noir man li ma bëggoon a xam mooy lan la ñu yàlla séddee ñun nit. gis ngeen fii maanaam dafa am wax bu jiitu lii sëriñ bi dañoo wax si affaire yonent yàlla Insa yenent yi ak Seydina Issa Laye nii la doon waxtaanee mais ñu bàyyi dindi wax boobu jël wax ji dagg ko fii dafa am leneen wax bu tegu fii mais wow dañ koy dagg encore dugal si léegi ñu continuer waat. donc bëggoon naa aussi xëy na dinaa ut document yu nekk kilifa gi pour ñu bokk gëstu. gis nga fii tamit dañ ko dagg dinaa yónnee document kilifa gi pour ñu bokk waxtaan sur l'avènement de Christ vidéo intégrale bi publié naa ko sama compte ku dugg sama compte di nga ko gis pour ñu waxtaan sur l'avènement de Christ mais fii dañoo dagg l'avènement de Christ bi yem ne wax yem si li fa sëriñ bi naan pour ñu waxtaan ñu bokk waxtaan comme lu ñuy bokk waxtaan selon les kémit seen manipulation moom mooy sëriñ bi mooy nañu bokk waxtaan ndax diine si diine bi yi ñi nekk baaxut nañu ñëw si kéeféer gi nañ continuer. sama bopp ubbil naa leen samay bunt pare naa pour séq ak yéen waxtaan pour lu yëkki der bu ñuul dafa jot ñu duñu xeet ak fu ñu dem ku weex moo ñuy jiitu il est grand temps du loolu la yàlla def Dieu n'est pas injuste Dieu n'aime pas l'injustice te lu fekk lépp luy lu baax jóge ci yàlla dem ci ñuy weex ñi ñun ñu des dafay niru injustice n'ont pas compris le message du bon Dieu maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. gis nga fii tamit dañ ko dagg lii yëpp ay dagg-dagg la mais vidéo intégrale bi sëriñ bi maanaam bokkul sax ak lii lu mu wax du benn vidéo intégrale mu ngi sama compte moo tax ma publier ko pour gars yi nga xam ne xëy na bés dina ñëw ñu dajee vidéo bi ñu commencé di ditoo seen xel moo tax ma publier vidéo intégrale bi pour xam ne lu kii di wax ak lu sëriñ bi di wax du benn ay dagg-dagg la monté ko ok léegi bu sëriñ bu lii vidéo bi bu mu amee vidéo bi presque léegi am presque ça fait 7 mois léegi wala kii bu ñu ko publier fu ma jëlee source vidéo original bi laa wax ñoom ñu dagg lii ñoom ñu ngi koy dagg lii le 21 10e mois lañ ko publier voilà mu ngi nii le 21 10e mois ok le même Madiaye le même monsieur xaar leen ma andil leen kii boobu. voilà merci maa ngi jégalu si absent boobu dama doon andiwaale vidéo kii bi merci aquí está xaaral ma taal caméra voilà gis ngeen bu vidéo bu loolu kee le 21 la ko monté la ko yéegal ci kiiwam anamu voilà avant ñuy nekk jullit le même Madiaye il a publié ça si comptam si compte kiiwam gis nga lii mooy compte Facebook am mu ngi koy publier moom le 22 10e mois la ko publier xool leen lu mu bind ci message bi parce que c'est ça qui est important xaar leen non fii dafa ne tôt ou tard vous pencherez tous sur cette question nee na yàgg yéen ñëpp di ngeen question bi di ngeen ko musa di ngeen ko posé wu xam naa mu def pencheré mais bon non kii yoom la mais dafa ne tôt ou tard yéen ñëpp di ngeen posé aussi di ngeen dellu ci question bii ok mu ne tous mu ne autant que vous êtes voilà dinaa ñëw Yoff ñaan audience ñëw expliquer la lépp Laye Makhtar bi kon bi moom bu muy publier lii nekkul woon au Sénégal wala nekkul woon ci kii bi ñëwul woon Sénégal
fii si comptam dafa ne tôt ou tard dinaa ñëw su ma ñëwee Sénégal dinaa ñaan audience pour ñëw expliquer la ok première manipulation baa ngi ni dafa waxoon fii dinaa ñaan audience léegi ginnaaw bu mu demee Sénégal lan la wax léegi nañ ko déglu moom si làmmiñam bu mu demee Sénégal est-ce que il a dit la même chose ou bien dafa jël beneen tournure voilà bu mu ñëwee Sénégal lii may waxam. Des gens ont fait le link, le lien, et puis boum, mon téléphone a sonné, on m'a dit, le marabout, il faut que tu ailles le voir, il veut te voir. Ok, benn contradiction au lieu moom mu ñaan audience pour dem gis sëriñ bi au lieu moom mu dem sukku raam jébbalu nee na déedéet ñi ñoo ko woo téléphone ne ko ah sëriñ Laayeen bi moo lay wër dalaa bëgg a gis demal nga gis ko ok moom muy continuer léegi. Tu vois, j'ai sauté sur l'occasion, j'ai fait, ben attends, moi-même là, ça me dit, vas-y, il faut aller le voir. Donc, on a été le voir, il nous a reçus. Ouka est témoin. Ouka la djel ñu and mak mom. Lepp lu ma fi wax tay ji, Ouka mën na len sédel lepp lu nga xamanteni xew na fa fofu, il va vous dire. Parce qu'il était témoin, il est assis avec moi. Marabout bi mi ñuy recevoir, il nous a reçus moi et Ouka. Ñu tok ci kanamam. Voilà. C'est pour vous dire. Et on a parlé avec le marabout. 1 heure ou même plus. D'accord? Et on a expliqué des choses. Ma tak sama karwa encre ñew ba ci kanamam. Dégg ngeen ne dafa takk croix encre moom mooy sa ñoom seen symbole kémit ñëw si kanamu sëriñ bi pour wan sëriñ bi ne yow yaa ma soxla man soxlawuma la parce que yaa ma yónnee quand même yaa ma invité après ñu continuer. sax Ouka dina leen ko nettali boppam il va vous raconter tu vois ma takk sama croix encre ñëw ci kanamu marabout bi voilà assumer jusqu'au bout lii may wax nii Ouka rek moo ko mën a témoigner te du ma ko wax man sori na ma maa ngi fii dellu naa fa ma nekkoon Ouka mi ngi Dakar Ouka va vous dire si vous l'interrogez et si vous le demandez bu fekkee ne mi ngi may déglu il va se mettre là et il va vous dire il vous confirmera tout ça je l'ai pris on était ensemble il était assis avec moi on était devant le marabout et le marabout on lui a parlé il a écouté il a entendu et il a promis des choses et il a dit des choses et il m'a bolé avec des nit ne ma da ngay def lii da ngay def lii da ngay def lii il faut que ñu def lii il faut que ñu def lii il faut que ñu def lii voilà toutes ces choses là bon je vais rendre des comptes du coup avec mes grands tu mel ni Gelowar wala Bour Thieddo avec mon frère d'armes Niancho on va parler de tout ça pour voir comment on va établir la suite de toutes ces choses là voilà mais ngeen xamee ko noonu quoi léegi li affaire bi am rek moom mooy kenn ni jiituwul kenn li ñuy xool ñun moom mooy ñi nga xamante ni ñoo gën a maîtriser li ñuy wax Niancho daf ma sori mais bu fi nekkoon maak Niancho ñoom ñooy dox lépp lu ñuy dox ñun ñoo koy dox maak Niancho day nekk sama wet ma nekk ci wetam ñu dox maak moom donc li Ceddo yi doon jàmbat naan vidéo bi marabout bi wax na ci affaire nit ku ñuul kan moo koy xettali marabout bi di laaj kan moo may xettali ci xamal ma nit ku ñuul lan la ko yàlla cërale on a fait ça. ok dégg ngeen fii nee na sëriñ bi moo doon laaj kan moo may xettali kon. commentaire waaye commentaire tijji ko. waaw modérateur mën nga tijji commentaire yi s'il te plaît gis nga nee na sëriñ bi moo doon laaj sëriñ bi mooy laaj kan moo may xettali maanaam sëriñ bee woote wàllu instant yi parce que sëriñ bi am na lu mu réeree c'est que yàlla musal quoi si xeetu manipulation yi taxaw publiquement di wax ne sëriñ bi moo doon toog di yuuxu wàllu naan kan moo may xettali ok on continue nee na ñoom ñoo def loolu maanaam ñoom ñoo dem xettali sëriñ bi comme ñun dañuy yaakaar sëriñ si pour sëriñ si xettali ñu waaye ñoom nee na ñoom ñooy xettali sëriñ si ok ñu continuer affaire nit ku ñuul kan moo koy xettali marabout bi di laaj kan moo may xettali ci xamal ma nit ku ñuul lan la ko yàlla cërale on a fait ça. Mañé waaw man ce que j'aimerais comprendre marabout pourquoi il a mis assez de temps pour mën a toog ba heure bi di laajte loolu et pourtant ok ki nga xam ne moom mooy wax nii foo ñu xam moom mooy kan nañ déglu fii. ma nekkee ci Facebook bi di ko def gisuma woon kenn ku ko doon def ba ma doon xalab diine gi ci Facebook bi gisuma woon kenn ku ko doon def mennum Gelowar ak Niancho ñoo nekkoon sama wet ci jamono yooyu di ma dooleel waaye jamono yooyu bañ ko doon def ay musulman yu bari dañ doon ñëw di xeex ak man ci Facebook bi
boobu temps amagul woon ceddo bu ubbi panel di wax ci diine amul woon tu ne le verrais nulle part c'était il y a 10 ans fan la ceddo yooyu nekkoon xëj na xamul. ok kon ak firme na ni moom moo njëkk a xarab diine l'islam ci kaw si Facebook bi bu muy jug di xarab di wax ne diine bi du dëgg boobu kenn si ñoom amul woon fit di ko def kon moom il a assumé que il est le premier qui a fait ça ok léegi nañ continuer waat. wax nañu wax ci sax boo xamante ni duma ko wax fii. lii ba léegi mu ngi wax diggante moom ak sëriñ bi conversation bu ñu am moom lay expliquer. On continue. moom moo ma ñaan ni bul diffuser vidéo bi ci internet bi d'accord donc j'ai pas encore d'autorisation te dafa ma ne da ngay xaar ba ñu daje tel jour bu boobaa li ma fiy wax ak li ñuy waxtaane ma ak yow mën nga ko diffuser au monde entier. kon il a affirmé que ni am na lu mu wax ak sëriñ bi loo xam ne mënu ko diffuser sëriñ bi moo ko ne bul tegugum lool ci internet bi voilà parce que dañoo war a amaat deuxième daje bu ñu dajee waatee boobaa bu ñu tënkee loolu mën nga ko wax mën nga ko dem teg ci kii bi kon vidéo bi may ñëw bi may leen di woon ci kanam na ngeen xam ne vidéo boobu vidéo fuité la mais nekkul woon lu ñu jëloo intention pour teg ko ci internet bi selon ñoom seen paradigme. Ok, on continue. D'accord, c'est ce qu'il m'a dit. Pourquoi il peut témoigner. D'accord. Donc xamna dara il sait mais il y a des choses qu'on peut pas dire. Voilà, il y a des choses. Ok, dégg ngeen sëriñ bi xam na dara mais am na loo xam ne mënu ko wax léegi sëriñ bi lan la mënta wax kon diine bi moo comme ñoom parce que ñoom seen rôle benn objectif kese lañ am muy génn leen ci diine bi du dëgg loolu lañ gëm kon sëriñ bi loolu la xam ak moom loolu la mënta wax nañu continuer nañ ko déglu ba léegi. On peut pas dire man moom xam naa peut-être il veut pas dire parce que c'est un responsable de beaucoup de choses en plus jeune la. Qu'il ne dira pas. Le problème, moi, au fait, aujourd'hui, on n'a pas besoin de ces marabouts pour nous valider, au fait. Moi, je vais être franc. Parce que, en fait, ce qu'il est en train de faire pour moi, c'est de la récupération. Parce qu'on les a attendus depuis des lustres pour éclairer la jeunesse. Ils ne l'ont pas fait. Les jeunes s'éclairent entre eux. Nous disons que ça commence à prendre forme. On peut le voir comme ça aussi. Non. Confirmation. waa ji nee na ko kon sëriñ bi ba léegi nii moom xamul lan la yàlla may nit ku ñuul kon loolu benn maanaam benn récupération la mu ne waa mën nañ ko gisee noonu mu ne Gelawaar tontu ko mu ne ko ndax ñoom nangu ñoo wax sëriñ nangu ñoo woon wax taalibe yi ne diine bi du dëgg mooy s'éclaircir léegi bu demee ba nga xam ne ñoom seen biir dem nañ ba commencé di leen wax nit ñi diine bi du dëgg ba nit ñi commencé génn ci diine bi léegi sëriñ bi ñëw commencé di ñëw si ñoom mu ne loolu récupération lay nekk ok nañ continuer. fi mu waxee foofu laa tontoo moom fi mu waxee man foofu laa tontoo parce que on les a attendus depuis ce temps ils n'ont jamais éclairé les gens moom en tant que sëriñ il ne devait même pas avoir cette audace de dire que moom waroon na bëggoon na xam lan la yàlla tërale nit ku ñuul moom moo war a wax loolu à sa place ma jëy soyons sérieux un peu parce que man mënu ma comprendre yow nga ni guide religieux nga sëriñ nga doon nit ku ñuul di laaj lan la yàlla cërale je trouve ça vraiment man xaw ma nu ma ko mën a tuddee. ban sëriñ moo wax loolu. mais attends bon après. non mais je comprends ta position. Je comprends ta position. C'est ma façon de voir parce que moi. Non mais j'accepte ta façon de voir Guelwaar. C'est très bien, y a pas de problème. Man li may wax moom mooy. Dafa laajte il a demandé il a posé une question ci nit ku ñuul et je trouvais que c'était normal d'aller lui donner des éclaircissements est-ce que dafa bëgg def récupération bien sûr il faut que ñu def prudence par rapport ak loolu voilà ñu def prudence mais moi je trouve très honorable le fait que mu recevoir ñu voilà foofu laay waxee quoi Guelwaar tu vois après li mu war a récupérer. Par rapport à la question que la posé man c'est question boobu laa répondre loolu laay répondre. question bi j'ai entendu léegi li mu war a poser comme question pour ñu xool ndax mën na ko def récupération wala du ko def rek lañ koy bàyyile ñun lan ñooy xool lan lañ koy jox voilà c'est tout ça c'est en fait pour moi suñ demee ba woo ñu pour ñu ñëw wax c'est parce qu'il y a des choses yoo xamante ni eux ils l'ignorent d'accord et donc. dégg ngeen ñoom nee na sëriñ bi bu demee ba kay woolu ñoom kon sëriñ bi am na ñoo xam ne loolu sëriñ si dañ ko réeree ñoom kon mu ngi affirmer
non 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 mu ngi affirmer ni di maanaam di saaga indirectement quoi sëriñ ci dafa am lu ñu réeree kon sëriñ si dañoo réer on continue nañ déglu manipulation ba pare. c'est-à-dire que ñun ñoo téye benn affaire quelque part donc voilà noonu la fa demee sëriñ bi sëriñu Laayeen ni la mooy le xalif général de Laayeen Mamadou Lamine Laye d'accord ñu ko xam voilà sachez-le comme ça c'est comme ça. xanaa c'est dans les réseaux man gisuma li ngeen di wax ni. non li mu ko teg ci réseau yi non je vous le dis à qui veut l'entendre ici parce que je vais pas exposer j'ai du respect pour le fait qu'il m'a accueilli et tout ça, qu'il m'a confié certaines choses. Je vais pas afficher quoi que ce soit sur les réseaux sans son accord, quoi. Je vous le dis juste en connaissance de cause. Et puis voilà, quoi. Donc, bon. kon gis nga fii mu ngi affirmer tamit maanaam nekkul lu muy teg ci internet bi mais luy daw seen biir la ñoom dina ko wax koo xam ne comme ñoom ñi ñu fi nekk ñëpp ay kémit lañ seen biir lay daw ok mais Voilà. Moi, pour moi, c'est ça que je voulais dire. Après, bon, je comprends Guelwaar, je comprends sa position. Mais qu'est-ce qu'on fait? On décline à chaque fois. Qu'est-ce qu'on doit faire? On doit y aller ou on doit décliner dans ce cas-là? Non, Guelwaar, je te pose la question. pour le principe que nous défendons, ce que nous défendons, nous, on n'a pas besoin des marabouts aujourd'hui. Parce que nous, en fait, su fekkoon dañ leen doon xaar kon tey dara du sotti ñoom xam nañ ni on a pris conscience de la chose et qu'on peut le véhiculer par nous-mêmes donc ñoom seen hégémonie day daanu ils le savent. dégg nga de nee na ñoom soxaluñu sëriñ si ñoom comme sëriñ si xam na ne ñoom fi ne nii pare nañ pour récupérer xale yi te xam nañ ni ñoom bu ñu récupérer xale yi sëriñ si seen examiné maanaam seen nguur day daanu kon léegi ñoom loolu moo tax ñuy jëm a négocier ñoom. c'est comme xalifa général moom moo jéem a négocier ak comité yi wax ji foofu lay tënkoo te lii publiquement la ko wax ñëpp a ngi déglu jour boobu xëy na am na taalibe koo xam ne dafa yaakaaroon Serigne Seydina Issa Laye mu ngi woon fii di déglu bu déggee lii comité yi nga xam ne ñu ñooy saaga yàlla yonent bi saaga yàlla di saaga yonent bi di saaga di ngaññi alquran suba ngoon ñoom la xalif bi non c'est tellement grave lii moo tax mënumaa noppi waale mbir mi quoi on continue. donc comment pour que cela ne se passe pas il faut que ñu récupérer ñu staff ñu ci seen wet. Et moi, d'accord. Je vois ce que tu dis. Et je comprends ta crainte. Mais c'est comme ça qu'ils ont récupéré tous les mouvements américains. Souvent, ni dañ koy récupérer effectivement. Enfin, c'est pour le coup pour les Noirs américains. Mais en général, c'est toujours ainsi que les jéem a récupérer l'outil, effectivement. Je comprends la crainte. dina xaw a jafe de man boo mu bëggee taf ak croix ank ci diggu mbooloo bu moom dina xaw a doy parce que croix ank man bu ma takkee sama croix ank ñëw ci kanamu sëriñ du ma ko dinduloo su ma takkee sama croix ank ñëw ci kanamu abbé bi du ma ko dinduloo parce que sëriñ bi day takk kurus abbé bi day takk croix man aussi mën naa takk sama croix ank donc man je serai insignifiant devant ces deux personnes et man dama war a màgg waruma tuuti ci seen kanam c'est ça le deal. D'accord, ok, je t'entends. Comprendre nga léegi ñoom seen croix Christ ak seen kurus ak sama croix ank yëpp bu ci nekk même valeur la am ci ku ci nekk donc ñun ñett ñooñu nag comment on va faire ñoom nañ doxal seen wàll ñun ñu doxal suñu wàll bu ñu soxlaa ñun am nañ ay kilifa yu ñu war a mën a waxal suñuy kilifa yi ceddo bu dee jàng ñun Baye Ousmane Loum mi bu ñu woowee dañuy ñëw saa taxaw exemple bu la buur ceddo woowee da ngay ñëw man su ma la woowee nga ñëw ñun on sait comment on doit faire la démarche mais pour tey mun ñu génn ci ñooñu ba pare ñoom ñu ñuy soxla pour ñun ñu expliquer leen te or que ñoom ils sont censés donner le savoir de l'être humain de l'homme noir te ñoom nee na ñoom. fii waa ji mu ngi joxe importance ay booy wax ay booy doxoon déem ay ñoo xam ne tekki ñu dara nekk ci internet bi ñoom lay jox importance plus que notre guide religieux dégg nga nee na tey bu ko sëñ Muntaxa wala Cheikh Mahi Niass suñu guide religieux bu leen woowee waruñoo dem selon seen mag gi ñoom lu mu parce que moom nee na comme ku mel ni kii moom may Guelwaar ak keneen ki ñoom bu leen woowee xankay war nañoo dem mais quant à sëñ Muntaxa en tant que kémit waruñu see dem ok ñu continuer fu nekk ni juboo nañ si ñaari kàddu moom mooy war nañoo jàngal sëriñ si ñoom kémit yi war nañoo jàngal sëriñ si mais d'une condition que sëriñ si déplacé kii dafa nangu ne sëriñ si dafa war a déplacé ñëw ci moom pour mu jàngal leen kii dafa ne déedéet comme man damay jàngale rek baa ma dem jàngal leen seen biir kër fu ne ni ñoom ñaar si loolu la ñu réeroo ñoom ñaar
mais nañ ko nañ déglu lépp. ñoom ñoo téye xam-xam boobu ci seen loxo. Non, ils ont le savoir du Coran et de la religion musulmane. Mais le Coran et la religion musulmane là, nous ont anéantis. Mais ça, c'est pas moi qui va le dire. Voilà. Non, nañ ko déglu. Mais je te dis. Jërëjëf, c'est très important. Gelwaar ne ko Coran ak l'islam moom moo ñu anéantir moo ñu réeral. Ok moo ñu tardel. waa ji ne ko Madiaye mii ne ko waaw loolu du man nga koy wax ndax loolu xam naa ko. ok loolu xanaa wax ko ñeneen ñi waaye man xam naa ko kon ñoom ñëpp nangu nañ ni ñoom diine l'islam rek lañ bañ léegi ñu bëgg a associé wu seen bopp ak kilifa diine koo xam ne kooku bu xëyee suba ba ngoon léppam diine l'islam la mais juste benn lenn rek lañ si jublu moom mooy taalibe yi la ñuy bëgg a manipuler tout court mais nañu continuer. waaw lu ndobi nday sa maam nag boo ko séenee da ngay daw parce que tey incompatibilité donc lay jur mënul jur leneen parce que ñun mënuñu quitter dañoo bëgg a débarrasser wu ci tout buumu njaam wala tout buum boo xam ne daf ñuy retardé. xaaral ma expliqué la man pour man xëj na ñoom xam nañu foofu noonu xam-xamu alxuraan ak diine ak yooyu noonu c'est ça mais am na loo xamante ni xëj na xamuñu ko ci lépp lu jëm ci sunu wàllu ceddo geek ci nit ku ñuul vraiment par exemple la mélanine ou autre chose. waaw mais dans ce cas-là ñoom nañ ñëw kon ci ceddo yi jàngal leen ko. mais c'est pas à nous d'aller ils ont fait appel à nous donc. du coup non moo li ma la wax nag on n'a pas à aller vers eux suñu soxlaa ñoom ñoo war a ñëw parce que c'est les principes parce que moom principe bi mu am ba toog këram woolu la principe boobu moom la ñu war a am ne ko comme yaa ñu soxla ñëwal bu ñu soxlaa nag ñun dinañ ñëw. D'accord alors sachant du fait partant du fait que en fait c'est des gens yi nga xamante ni bon ay kilifa la quoi c'est un guide religieux qui gère du mbooloo ak ni mu demee noonu man pour man avec son envergure waaw par exemple là sëñ Muntaxa bu Touba man gisuma comme mag bi mu doon ni ok léegi ma andi vidéo bi xam naa sëriñ bi dafa bëgg a kii léegi ma andil la vidéo bi mu demee ci sëriñ bi ñu nga kii ko bi quelques secondes la pour nga après nga mën a si nga commentaire si effectivement léegi vidéo bi la yoroon nee na lii la jëloon ci sëriñ bi lii la bañoon wax lii la bañoon joxe nee na lii la comme supposition nee na lii la sëriñ bi ne ko bul publier gum ba ma dajewaat ak yow léegi vidéo bi dafa fuité moom la ñuy jot nii aywa nañ ko déglu ñu xool. accueillir Madiaye ñuy toog di waxtaan donc voilà. ok kii mooy Madiaye moom ak bëkk néeg bi ak beneen paa bi ak sëriñ bi ak ku koy filmer ñoom ñoo nekk ci néeg ñoom ñoo nekk ci salle bi fii ñu ngi gis ni Madiaye xool dafa sukk ci suuf di déglu may ñaar ñee di waxtaan sëriñ bi ak keneen ñoo doon waxtaan moom mi il n'était pas concerné avant tout fii gis nañ ko fi ñu continuer mu ngi waxtaan dugg ci waxtaan boo xam ne c'est pas concerné à lui dafa waxoon ci audio bi fële mu ne dafa takk croix encre fii gis ngeen ni takku fi benn croix encre c'est faux ok mu ngi jéem a wax ni noo gisee waxtaan bi ñu am man ak yow pour joxe boppam importance pour ñu xam ne mu ngi ci salle bi pour prêter attention nañu continuer. essayé na di jéem a reetaan essayé na di jéem a kii juste pour loolu yëpp pour prêter attention la ñun comprendre nañ parce que communication la ñu jàng on y va ñu continuer. mais lan lañ doon waxtaan. xaaral. exactement bàyyi mu daw rek. dana leer. gis ngeen fii takkul benn croix fii yére bu mu sol sax ñaari bouton la gis nañ ay bouton yéreem te gisuñu mu takk benn croix gisuñu fii mu ñëw di jéem a jaay sëriñ bi qui que ce soit dafa ñëw comme kuy jéem a ziyaare benn waaye di ziyaare ñëw sukk ci suuf di ziyaare xalifa bi point xalifa bi mu ngi continuer di waxtaanam moom ak beneen paa bi moom mi ngi toog ci suuf naa kon donc les paroles n'étaient pas concernées à lui mais day def attention pour nit ñi suba ñu xam ne moom moo toog ak sëriñ bi moom mooy jàngal sëriñ bi comme lu mu wax si ay waxam ok ñu continuer. taa ñun dégguñu dara de bu fekkee mën nga jegele son bi. oui mais leerul moo tax na baax de amul dara luñ ci dégg. gis nga mu ngi jéem a wax waa ji nga xam ne moom mooy filmer la tudd mu ngi naan jëlal sëriñ bi pour ñu gis ni sëriñ bi moom lay waxal te fekk sëriñ bi waxul ak moom parce que moom mu ngi insister di forcer naa pour ñu kii mais gis nañ ni ñëpp ne sëriñ bi waxul ak moom ñu continuer. parce que dañuy perdre temps aussi. oui ñu dégg dara quoi.
sëriñ bi mu ngi nii paabee lay continuer di waxal ba léegi waxul ak Madjé yëgul ni Madjé mu ngi ci kii bi sax on continue. bon c'est que son bi leerul tamit son bi leerul mais lii ok Madjé ñu toog di wax lii moom mooy vidéo bu mu demee ci sëriñ bi léegi nag am na ay waa bu mu demee ay commande lii commentaire bi 1 minute la. waaye moom sax loolu taxul mu toog ci suuf de il n'avait pas le choix wax naa dafa yore ay papiers yu mu ko war a exposé explique ko maanaam exposition ba mu defoon fële ba ñële kii il était venu répéter la même chose waaye comme que le gars aussi ñoom xam nga ay intellectuels de haut niveau la ñu. jabootu laa yéen dañoo jàngi partout ñu bari xamuñu loolu. mais mu préparé ko aussi ay documents yu mu koy jox ci Mélanène pour que moom ci jëmmi boppam mu yore loolu ci biir këram. mais loolu mu ko teg nii loolu ànd ak toog ci kaw di wax ak kilifa gu toll noonu waaye waxtaan bi tamit dem ba. yéen yëpp am nañu ay yonent yàlla berneel na leen waaye ñun nit ñu ñuul ñi lan la ñu yàlla jagleel lu ñu yàlla jox ñu mu ni cardinal bi loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci ndax ñor na ma lool. waaw far nag tombé waral ay gaaf Madjé dem Sénégal def exposition boobu yaa ngi dégg. bien après ça voilà. information bi ñëw ba ci ay noppam mu woolu Madjé ni ko bëgg naa ñu am waxtaan. voilà. moom moo yónnee oto bi jëli Madjé ak ka mu àndal. dégg ngeen loolu. mais raw na foofu sax. merci beaucoup merci Fall. kon nag Madjé il a rien fait yéen kay def leen songu paa bi yéen kay paa bi ngeen war a song. ok te li ma wax boobu sax simple question bu simple bu mënta tontu mooy nee naa ko yow boo demoon kër ki nga xamante ne mooy Serigne Mouli muy sëñ Mountakha Mbacké boo fa demoon ndax da ngay toog ci kaw sées ba mu toog muy ma duma fa dem. ok. ndax man du ma sukkal sëriñ man ko. ok dañoo affirmé woon ne duñ sukkal sëriñ te gis nañ sànq bu mu demee ci sëriñ bi dafa doon raam yemul ci sukk mais raam la doon def léegi gis nga lii la ñuy wax seen panel yi ak la réalité soo gisee sëriñ bi maa ngi jégalu baax si xam naa guddal na mais dama bëggoon nga comprendre lii bi yëpp te bëgguma di nettali man duma bëgg di nettali waxu jàmbur damay bëgg nit ki di waxal boppam ñi koy dégg moo tax ma def nii yëpp maa ngi jégalu baax a baax si temps bi ma jël si xaar bi. ok lii moom mooy kii bi. waaw maa ngi leen di nuyu di am kontaan bu baax si Keita maa ngi lay siyaar ndax defe naa ni xeex bi ñun ñoo si jiitu parce que bëgguñu bokk si ñoo xamante ne dan naan parce que nit bu taxawee di xeexal sa maam di xeexal fi nga bokk yow nga taxaw naan non man dama toog war a arrêté defe naa ni yéen ñëpp gis ngeen man maay seul ki lancé woon Alpha Ba défi ni ko bu fekkente ni li laay ni di wax du dëgg yàlla na ma yàlla jël ci weeru koor man maa ko lancé woon défi même pas 1 mois lay xew ci moom jour bi ma ko lancé défi itam moom Alpha Ba jour boobu maa ngi ko jàpp le 24 mars 2024 la le 3 mars 2025 yàlla bàyyi ma fi ba wërsëgale ma doom ma tuddee ko Seydina Limaamu kon mbir mi yàgg naa ci mais Keita jërëjëf Ousmane ak yéen ñi nekk ci panel bi yëpp ak ndigal mi nga xamante ni moo ñu jox lii nii parce que vidéo bi nga njëkk a dugal te xalif bi di wax ak chrétiens yi ñoom dégguñu xalifa bi li mu doon wax parce que Seydina Issa dafa ñëw fii ni moom mooy Issa ibnu Mariam yaa ngi dégg loolu moo taxoon moom mu leen di expliquer ni dina waxtaan ak ñoom waaw ñoom nag bu ñu jëlee bëgg a manipuler loolu ci caaxaan rek lañ koy teg beneen bi itam yàlla dogal ñoom ci seen bopp ñu wax ni xalifa bi moo leen soxla ba woolu leen loolu c'est faux parce que man lépp lu nekk foofu man bu ma dégloo ba pare wallahi l'angim damay wax ni lii réalité la ça veut dire que kii wax na dëgg xalif bi moo ko woow ak nangam mais c'est faux dafay fen xalifa bi woowu ko moom intéressé wu ko sax parce que
dafa am waxkat bu nekk ku nekk fóore boo nuyoo mu ràññee sa mbooti xol ça veut dire que bu jàkkaarloo ak yow ñii yàlla defal na leen loo xamante ne bu nu jàkkaarloo ak yow lépp lu nekk sa biir ak loo nar pour indaale ko ñoom ñu xam ko te xalifa bii muy wax nii billaahi wallahi tàllaahi nit ñëw na fii barke alxuraan nit ñëw na fii toog man maa ko fekke mu jekki-jekki sedd guy sama kanam billaahi wallahi wa tàllaahi sedd guy fekk boobu moom mi sax nekkagul xalifa barki yonent yàlla Muhammad après mu def ay yitte ba kooku jóg te incha allah kooku noonu loolu daloon mi ngi ci dëkk bi man maa ngi fi Keita mën naa la jox numéro ak lépp nga déggante ak moom laaj ko te kooku demoon na laa la wax tëdd sedd guy maa ko fekk barki yonent yàlla Muhammad parce que man du ma wax lu ma wóorul du ma wax pour duufal kenn parce que lu may wax maa ngi sóoraale suñu borom kon c'est faux que ni xalif bi moo ko woo beneen bi mooy bu doon xalif bi def ko woo tey vidéo bii mu dugal nii lu tax génnewul son bi nit ñi dégg li muy wax mais bref comme yooyu yëpp am na man li ma lay ñaan rek mooy nga daggal ma yii nii yëpp nga yoroon nii dugal ko ci kattanu suñu borom nii may wax ak yow nii dinaa def yitte déggante xalifa bi tey lu mu métti dinaa déggante ak moom ba mu jot ci affaire yi comme deuxième ba muy wax ak troisième bi naan ay xalif bi dina ma recevoir rek nangam ak nangam dina dañ foofu ñoom duñ tegati seen tànk ci biir kër xalif bi loolu moom mën naa leen ko assurer di am kontante bu baax nag parce que lii nii ngeen def nii waaw tawféex la boo xamante ni daf ñoo gën a dimbaliwaat ci xeex bi ñuy nangam waaw loolu daal laa amoon ci commentaire di jéggalu bu baax a baax si kàddu yi parce que manipulation bi ñuy def nii du jàll ci kër gi non parce que ñun bi ñu taxawee di xeex lii ak léegi yàgg na waaw ñoom tey jii seen maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee li mu njëkk a dindi si ñoom mooy sant kii lii la sant kii mënuñ nañ àndandoo sant laa ilaha illallah waaye yàlla moomu noonu moom moo wax ne inda diina indallahi islam benn diina la reconnaître muy islam waa naka la sa maam di sampee loolu noonu jàkkaaru géej randal ko si baatu laa ilaha illallah 1883 mu taxaw woote ni yàlla moo ma yónni ba ren mooy 2025 muy 145e anniversaire l'appel léegi kooku ab sëtam toog naan day bàyyi yàlla day bàyyi maamam li mu tegoon day dem topp ñoo xamante ne gëmuñu yàlla gëmuñu alxuraan gëmuñu leneen loolu est-ce que yenu na maana ci ku am xel rek moo tax bu yàlla naan yaa ulil albaab borom xel yi laay waxal kon ça veut dire que même bu ñu delluwaat ci suñu xel rek dañuy xam ni ci caaxaan képp la ñu nekk ci ci manipulation kese la ñu nekk kon nag na seen xol sedd képp ku nekkoon ci panel bi di déglu na sa xol sedd ci lii nga xamante ni ñoom ay manipulation lañ koy def ñun dina am taxawaay ci kàttanu suñu borom régler li nga xamante ni moom la ñu war a régler ci mbir mi tey jii nii may wax ak yéen nii yàlla xam na ni du ma tëdd ci lal te jokkoowuma ak xalifa bi yàlla xam na ko waaw kon nag loolu laa leen doon wax parce que nit du wax di weddi boppam parce que mënoo fekk sa maam lu mu fi woote mu yàgg loolu yaa ngi dégg 1883 la Seydina Limaamu taxaw ni yàlla moo ma yónni gars yi ni que ni du yow te pourtant xalif bi li mu wax noonu sëñ Touba wax na ko sëñ Touba wax na ni fa lay sa yujibu sawaadul jismi safa utul fata wasuul fahmi bu leen àddina jay ba ngeen xeeb suñu ñuulaay yi parce que nit ku ñuul moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom moo taxoon moom ñu génne ko mu nekk ci àll bi nit ku ñuulam googu rek kese moo taxoon moo dérangé woon gars yi lan moo taxoon tamit aussi Adama Iblis bi ko yàlla ne sujootal si Adama lu tax mu bañ parce que nit ki mu nekk ak leeru yonent yàlla Muhammad gi nekk ci moom kon caaxaan yi yàgg na comprendre nga caaxaan yi yàgg na mais manipulation bi ngeen di def yéen du jàll man maa leen ko wax tàng la jàkkaarloo ak caaxaankat yi ba ñu daanu ñëw Maroc fii summi seen tubay daanu bëccëgu ndaru kàmm ñëpp gis seen nangam
nit ñi demaat di leen toppaat di leen déglu nga xam ni ñii si caaxaan kese la nekk parce que man ku ma mënul wan yàlla mënoo maa wan yonent bi mënoo maa man mag ñu baax ñii fi nekk man duma la déglu te ñoom dañuy fàtte ni al ulama warasatul anbiya mais boroom xam-xam yi ñoom ñoo fi wuutu yonent yi mooy mag ñii fi nekk dawal yàlla doo gis mukk lu bon mu jëm ci ñoom waaw kon ku taxaw faas ak ñoom yow faasoo ak ñoom mais yàlla nga faasal moo tax nag seen manipulation bii nii du mës a jàll bu dee côté Laayeen moom du mës a jàll parce que lu ñu teg rek dinaa ko teggi te bii mooy première man maa leen ko wax fii bii mooy dernière ñoom ñooñu kenn dootul tegati sa tànk ci kër xalif bi te bu ma jugee nii wallahi alazim dinaa def yitte ba dëggante xalif bi pour jox ko lii lépp vidéo yëpp maa ngi lay ñaan nga jox ma ko benn par benn man may jël sama responsabilité envoyé ko xalifa bi moom mu jot ci ma wax ko nag manipulation yi am ba pare man may dem ci ñi nga xamante ni yàlla dogal na ni ñu wër xalif bi ma jox leen vidéo yi ñoom tamit ñu veye bu baax a baax ni caaxaankat yi seen buntu yi ñu bëgg a tijji di waaw di dugg pour toog yooyu ñun def nañ ko ba tey ministre ñëw fi wala député nga photo ak moom ni may déggante ak moom yooyu dafa xewi te comme xalif bi yow dafa dogal mu toog magam génn àddina ku ñëw di jaale rek da lay bàyyi nga jaale yow nga préparé sa scène nag naan ay damay takk kurwa ak damay nangam xalif bi même avant muy nekk xalifa mës nañ toog fii mu ne ma Mansour lépp looy def boo ca gisul yàlla bàyyi ko mu ne ma lépp looy def boo ci gisul alxuraan yàlla wax na ci nangam bàyyi ko xalif bi wax na ma lool kon tey ji bu demee ba toog ci xilaafa gi nan lay demee naan day demaat di toppaat ay nangam loolu xanaa ku xelluwul rek moom mooy doxee ni maanaam xalifa bi day wax loolu koo xamante ne maamam dafa dindi sant yi ni nan sant laa ilaha illallah mooy lan amul benn buur bu nuy jaamu ku dul yàlla maamam loolu la wax taxaw jàkkaaru géej ni antum lam taarifoo ni wànnal baxda ahrafa nii xamoo leen ma mais géej gii ma jàkkaar loolu xam na ma gaa yi wax mu puus géej ga ba pare bu doon def ko puus ba pare bàyyi ka ba géej ga ñëwaat mais dem leen Yoof ngeen seetaan Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu randalee géej ba pare dafa demaat taxaw bi mu génne àddina ni nan ma denc ci tefesu géej boo demee Yoof tey di nga gis mu ñu denc ko ci tefesu géej waaw loolu lan la Seydina Limaamu ngay ziyaare yéeg 21 escalier mu tiim ñëpp te waxoon na ko xat kuntu fawqakum dunya wa axirakum jaalal ni laahu fawqal xalqi kullihimi moom Seydina Limaamu damay sut ñëpp ci àddina bu yomal xiyaamee ma sut ñëpp ndax yàlla moo jël ruuxu Muhammad def ko ci sama yaram waaw léegi ku am problème ci loolu jëlal buum nga takk fekk yàlla ci asamaan si nga laaj ko ni ko kii nekk ci Yoof di woote li muy woote nan la demee ak noonu bu ko defee yàlla laa taquzu sinatun wala nawmun gëmmentuwul waay nelaw yàlla moo ëpp ful la ñëpp yàlla moo gën a xam ñëpp barki dem ba Bakel ab wala Tamba ab dexaleen song sonal leen Seydina Limaamu 0 mètre ak ndox mi ba tey loolu nga fa 1909 la génnoon àddina armeer yi mu dendeel 1909 lan nga fa bàyyi woon ba tey ku ñu fa suul bu subaa ñu gasaat même foofu noonu suulaat fa nit na gaa yi dem gëstu ji loolu lan la kooku nag moom moo nekk maamu ki nekk xalifa nii kon kooku léppam yàlla la war a doon léppam moom maamam rasulillahi la war a doon kon nag maa ngi kontaan bu baax Keita di la wax ni la ndigal dina la jox sama numéro envoyé ma kullu vidéo ma envoyé ko xalifa bi wax ko nag ni ko ñii ay manipulation lan dañuy buruxlu di dugg ci événement yu mel nii mu dakkal loolu mu jeex takk kon maa ngi jéggalu bu baax di ñaan ñëpp jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh